bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp it ci bés bu mag bii nga xam ne moom la ñuy dëkkmal di ñaan sunu boroom fee ñay aj taxaw tey muy arafa ak la cay topp lépp yal na suñu boroom sëmbërtal yërmandeem nangu ñaan ñañ fay ñaan yépp te tasaare ko ci àdduna bi yépp muy bis yoo xam ne lépp am njàngat la bañ ca tànn tey nag di ci fàttalante ak képp ku ko nangu sunu borom mi nga wax ak ñun ci alxuraan naan képp koo xam ne xool na gannaawam xam ne fa mu tegoon tànkam du fa mu dëpp réccu ko te fas yéene du ko fa tegaat mukk loolu ab jéego la ñaareel ba mu kennal yàlla wóolu ko ñaar ñetteel ba teg ca lépp lu mu jëf xam-xam ko teg ak nañ ko sante yàlla nee na ëllëg kookee ca ñay texe ëllëg lay bokk fa amma man taaba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min al muflihin kon yàlla na nu yàlla dimbale ba nu mën a kennal sunu boroom te wóolu ko teg ca ndax loolu rek ci la nit di amee li mu bëgg fii ca la koy amee ëllëg bokk yi kennal yàlla te wóolu ko mooy musal ab jullit ci fuy fii waaye moo koy ñag bu dëll ba du fa mën a génnati di def leneen luñ koy joxañe ëllëg ndax kennal yàlla te wóolu ko jëmewut ab jullit fudul fa ko gënal fa koy gënal nag ëllëg mooy lépp lu muy jëf rek mu xam fa muy teg tànkam du ko xam yam ca waaye mooy fañ ko tegloo mu yam ca kepp bu ko fa tegee buy teggewaat mu xool fañ ko joxañaat mu teg ko fa yam ca kepp su boobaa di su gis ci jullit bi lu dul di bu set muy gën di leer leerug jë di gën di leer leerug xol waaye di gën di wan gannaaw safaanub loola ndax meññatum kennal yàlla te wóolu ko du ay wax kese daa war a feeñ ci ay jëf la muy jëf doon lu baax teg ca ku settantal alxuraan kemuk déggam dana ca fekk aayay alxuraan yuy tegtale kennal yàlla wóolu ko di ko jëfe maanaam di jëfe ay ndigalam ana fu muy mujj ak nit ëllëg bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk mi ngi suratu yunus inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim ñi nga xam ne dañoo kennal yàlla te wóolu ko di ko gungee lu ñuy def ñu xam fañ ko teg te lépp di doon lu baax seen kennal yàlla ga moo leen di wommat ba àgg ci barab boo xam ne tajri min tahtihimul anhaar yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anhaar fi jannati naim yal na nu ci yàlla boole waaye kennal yàlla it te wóolu ko di ko jëfe am nag pay ndax aljanna yi li ñuy limu yëpp kawente nañ ay daraja gën nañoo neexante am na fi muy wax ne na ngeen xam ne ku kennal yàlla te wóolu ko boole ko gunge ko ak i jëf na ko yàlla digale lu mu ca wéet ak lu metti metti du sànku inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala waaye daf caa teg ne ku kennal yàlla te wóolu ko gunge ko ak jëf naka ko suñu borom sante
bu ëllëgee jannatul firdawsi mooy doon seen kër waaye du doon benn jenn janna rek waaye ay jannaat lay nekk inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula bokk yi nag kennal yàlla te wóolu ko suñ ko misaalee ci njanaaw ñun njanaaw yi ñu xamagun lu ca nekk am na ci yuy naaw di dem am na ci yoo xam ne dañoo mel ne ñoom te duñ naaw waaye yañ ñoom ñaari xeet yëpp ku ci nekk yaari laaf lañ ko xamal agun kenn nattabliwul ne ka cay naaw di demu yoonam moom bu ñàkkee mel ne laafam duutu dem fenn waaye kii nga xam ne daa yor yaari laafit te léeg-léeg nit ñettamal ko mu bëgg ne për dalifale it su amut su ur lu mel ne laafit du mën a yombe noonu ci moom ku ko dàq mën nga ko jàpp ñu ne kenn yàlla te wóolu ko su fekkee ñanaaw lañ ko misaale su mel ne laaf ma dañee mu tudd njistal mën naa am mu fas ko waaye jëfu dara luy jege sax la ko yàlla digal su boobaa kuy njistal la njistal nag ku koy def bëgg ñu fay ko na dem ceg ña taxoon mooy njistal wala boog muy iddia propagande di wane na la nefe moom néew ci kenn ñu daw wutaliku te boo demee doo fekk dara ndax ñanaaw lu yor menn laaf la waaye bokk yi kennal yàlla te yàgg te wóolu ko su fekkee nit ki day jëf li yàlla digle lépp waaye kennal ga yàlla ak wóolu ga yàlla des na kooku moo tudd am naafeq bu nit ñiy def muy def waaye fasu ca dara te naafeq ni ko sëñ bu mag bi leer la woon mi ngi mel ne kuy ñaw te fasut cat la lu mu boros bu xëccee wañ nga lépp maase topp wëñ nga mu jeex danuñ ca la musam waaye bokk yi kennal yàlla ak wóolu ko su àndut ak jëfe ndigali suñu borom yi propagande dong la ni ñuy def picc yi ci àll bi këpputal leen fab lu mag loo xam ne bu daanoo ci seen kaw nga jàpp picc yu bari nga def as ndox akus pepp ci biir te ñoom la ñuy wër ñu ñëw ba agsi ba defee na ñoo ci nekk nga daane mbëpp nga ci seen kaw yaar daje na ca tas yaakaar ak wor leen mooy dañoo yaakaaroon ne da ngay def rek te yàlla tax ndekk yàlla taxul waaye tas seen yaakaar dafa woon ne dañuy lekk ba suur naan ba man di dem seen yoon ndekete yow déedéet ku dégg wolof da nga xam ne may wax lu mu doon waaye bokk yi kennal yàlla te wóolu ko nag boole ko jëfe ndigali suñu borom yi mooy warlul nit ki warlu boo ko déggee mooy garantel nit ki dund gu teey gu dal te nii mu ko amee ci àdduna na la koy amee ëllëg ndax ni mu koy amee ci àdduna mooy du ruus a jaar fenn du ragal a gis kenn du ragal a jël benn numéro téléphone du ragal a dox fenn ñu di ko fa gis loolu ku ko yàlla defal ci àdduna defal na ko saada mooy teexee gu tàmbalee tey mooy dund gu teey amut fu muy moytu amut ku muy moytu waaye ëllëg la jëm bu ëllëgee bu ñu koy fay bu ko yàlla fayee yàlla mooy fay dana ko fay dollil ko ca ndax kenn ku nekk boo ko liggéeyalee nam tollu woon noonu la lay fayee bu xolam seddee ci sab liggéey mooy fi mu waxee ne man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba al iman wal amalu salih wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kanu yamaluun waaye ci kennal yàlla te wóolu ko it ci la xelum nit di dale xel mu dal jëlale naa Rousseau jaar ci mel ni mbedd Rousseau gis kenn loolu ñàkk ay bor mën na koo jox nit loolu nit ñi mën nañ koo xam waaye léeg-léeg ci biiru xolam it mu xam ne def na loo xam ne bu ko yàlla jégalut du baax ci moom nee na al iman wal amalu saalih rek ci la ab xolum nit di mën a dale xelum nit am na fi mu waxee ci alxuraan ne ala bi dikrillahi tatma'innul qulub ki am
melokaanu kenn yàlla te wóolu ko mooy koo xam ne lu muy def rek danaan yàlla bu saxee ci moom nag saa bu tëddee mën naa nelaw te bu nelawee it bu génnee bu jógee day sant yàlla xam ne am na ñu nelaw jaaree noonu dem am nañu ñit bala ñoo nelaw sonn lool moo tax bi sëriñ bu mag bi di leeral inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim dacaa am ku ne tonet ne ko xool ma man damaa ngi nii mu ne ko sama yoon nekkut ci yow bàyyi su may wax nga di ma dogale gannaaw jàngalekat la woon nag kuñ daan laaj la bokk yi léegi la xew mag wala boroom xam-xam toog ci mpéñ ci wax ba àggal kenn du ko laaj benn laaj am ku ne ko al iman wal amalu saalih luy njariñam mu ne ko ci àdduna de kenn du la yàpp muy ko jub rek daan ne da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab gu nekk mango gi guyaab gi dimb gi mas ngeen a dégg wàcc leen ron gi gone yi wàcc leen ron gi ñu ne déedéet mu ne jub gaa ko may kenn du ko yàpp ak ron noonee mu ne coow ba ca kaw waxuma la gone waaye mag sax yëbu ko ba naan mag ñi wàcc leen ron gi ren ron moomu nag lu mu nekk ci aw xur lu xur wa xóot boo ko séenee defee daa gàtt saa boo doxee ba àgg ci moom da nga xam ne ron gam doonoon rek la doon ku jub kenn du la yam mooy ku kennal yàlla te wóolu ko yam ca di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem bokk yi loolu kum ne ci moom xew-xewi jamono yi di tiitalaate du ko tiital naqarik jamono du ko jaaxal xat-xatuk jamono lu ñuy jënd kenn mënul koo jënd soo amee loo ko jënd it saa boo demee ñu la yokkuwaat na du la tiital waaye lu lay tiital mooy ñëpp bàyyi nañ fi santaane suñu borom yi wan ko gannaaw looloo ko war a looloo koy tiital moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allahi min al mumini al daif al muminu al qawiyu ni ko waroom xam-xam yi leerale mooy ki teg tànkam ci kennal yàlla ak wóolu ko bu fekkee sax na ca dara du ko mën a yëngal mooy al muminul qawi mooy ku dëgër koo xam ne rëng-rëng jamono dara mënu ko yóbbaale tey la réew mi tàkk du ko tiital tey la ñu rey nit ñi du ko tiital tey la ñëpp yi dee du ko tiital gannaaw ña koy wax ñi ngi fi tiitalu ko xam na ni yàllaa nekk fépp am na ko bañ ko ne dañ lay sànki dootoo gis sa waa kër dootoo leen dégg dootoo jot ci kenn dootu jot ci yow dana ay ca yóbbu leen ma fu yàlla nekkul yóbbu leen ma loolu nag ku ne war na koo jàng ci bis yi nga xam ne moom la ñuy séentu yonent yi joxe nañ ci ay misaal ba tàyyi kenn ku ne ci ndum mbooloo mu ne gàññ am doole lool doole sayir di leen fexeel waaye duñ ko yëgal seen yaram yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko ci xunti moom mu duggoon ba noonee ñëwee ba tiim ko Seydina Abubakar naa ko ñu ngi nii dana ko laa tahzan inna allaha maana ñun ñoo ko yàllaa ànd ndax dañ koo kennal wóolu ko te lii ñu def dañ cee am ndigal kon moom mi nañu jóg leen dem xam na fañ jëm xam na lañ fay fekk te am na ko doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalin min al-utumi ku yàlla aaru na ba noppi moo raw mbubbi koŋ yi ñuy sol boo dóoree mu foddat bokk yi foofu la ku kennal yàlla wóolu ko di nekk lu ko yàlla laaj mu xam ne moo ko joxoon mu ne ko am su amul lu mu ko dolli delloo ko kon mbir maa ngi noonu yàlla na nu yàlla dimbali ba wannu kennal ko ak wóolu ko bu ñu ko wanee it yàlla nañ am kàttanu mën caa teg suñu tànk
bu ñu ko teggee suñu tànk it yàlla na nu dimbale bañ koo teggi ba faw yàlla nañ ko fekkee ay ati at te at mu ci nekk fekk nu ci ak wér te fekk ñuy kennal yàlla te di ko wóolu ba faw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin